motax bambe yi don deniko ma mawde si amo moro jeufal nga yalla sabaro tek rasul lu ñepi tanti dagam ye jul nga ko tan bayana ma tambale nek di le nga tambale khilas za bi jul gele filer gi jaar wax nga ñu ko wax nga ñu kiraye mu doon sabale yalla ki bindo wax nga ñu geej yi ko dogon namu ci sa be way nga ko wax nga ñu abraha ki ñam wax la ko mer la wa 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 ja ci ka ba ngir ma bu ko deb la ko jada wax nga ñu ko wax nga yonen ki la judon.